asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bachir Diouf Bachir sang néew seetal yàlla ak mbokk ci li nga may def ak ci li nga may wax xam nga man wax ji pare woon naa ci mais yow nii nga doo bàyyi dinaa wan àdduna yépp nag ni yow waxkatu lu dul noonu nga. man lu tax ma yéeg sa live ñépp xam nañ ko mooy dama romb commenté nga envoyé ma demande ma yéeg bi ma yéegee lii laa la wax. li nga laaj duma ci tontu ndax yow su ma la ci tontoo tamit débat la nar a indi boo xamante ne si du am fin du jeex ñu nar cee nekk di déggarante di wax loo xam ne du ci d'accord lan laa ciy nekk di débat. nga sosal ma nag ñaari sos yu rëy ci live bi ci njëkk mooy bi ma yéegee noonu bi ma envoyé demande ba ma wàcc nga ni moo ne de mi ngi ci live bi di déglu boobu sa mbokk yi nag may jëw ndax nekkuma fa woon am ku ma woo ni ma ndax yaa ngi ci live bi man ko déedéet man wàcc naa sama connexion sax tàkkul woon mun ma Bachir de pourtant nee na yow yaa ngi ci live bi xool leen ci ñaata minute la doon wax loolu mu ci 32e minute bi. jàmbaar dëgg nga de déglu de. xoolal mbokk yi gis nga mbokk yi des fois. gis nga mbokk yi des fois bu ñuy bañ. mi ngi noonu yéen a ngi ko gisal seen bopp léegi xool leen man kañ laa yéegaat ci live bi ci ñaata minute laa yéegaat ci live bi. quoi billahi ñëwaat na quoi waaw mi ngi nii. mi ngi noonu yéen a ko gisal seen bopp ndax boobu woon nañ ma ci laa pare li may def gaaw yéeg ci live bi ci laa envoyé demande léegi nag moom nee na man naka laay xamee ni moom waxul ni avocat mi ngi ci kii bi ci live bi te man nekk mu woon ci live bi malheureusement pour toi Bachir xoolal nan laa ko xamee. nii da laa ko xamee dugg ci sama notification système fekk fa live bu sang néew ba lépp enregistré wu fa man nag ñi ma yëram mooy ñi seen mbokk yi wàññeeku am seenub néew jox la ko yow jébbal la ko nga fa seeni koo sang ndaw sutura su xaaweeku ndax di nga nettali ba amutooloo nettali nga war di sosal néew yi lii di jukkoy jullit Bachir. beneen sos bu gën a rëy nag bi ma sosal nag nga xam ne mooy sos dala ne moom déglu leen ko. avocat nee na sëñ Touba daa murtat ndax dafa jëloon tarixa see ku jël tarixa see comme ko murtat. man mii. loolu nga wax. Bachir ba ma sosal loolu lay firi. Bachir. avocat yaa ne ku génn tarixa see yaa ne ku génn tarixa see comme ku murtat. Bachir sëñ Touba daa duggoon tarixa see génn si kon daa murtat. Bachir bu ma sosal. Bachir bu ma sosal. léegi loo wax léegi avocat. ku jël tarixa bi lañ tëjee sama micro bi ma wax li ma bëgg wax Bachir bu ma sosal. ku jël tarixa bi da nga sos Bachir ragal ak yàlla xam nga man lan moo ma engagé. mooy li la engagé mooy yaa ne ku jël tarixa Cheikh ba ko li Seydina Cheikh wax ni déglul. li waxuma la waxu Seydina Cheikh ñëwaguñ ci yaa ne. man waxu Seydina Cheikh moo ma engagé keneen ku ko jël loolu engagé wu ma. lu gën a grave lii amul yow yaa ngi wax ak nit ki déggoo benn yoon ci làmmiñam mun la lii laa wax. nga mën a taxaw publiquement ni diw nee na nangam doyatul nga ne ko lii nga wax lii nga ci jublu mel ni yow yaa dugg ci xolam innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa yow xamoo sama xol lan laa ci fas lan laa ci yéene nga ne ma lii nga wax lii nga ci jublu kañ la lislaam commencé àtte ni Bachir ragalal yàlla mais yow tey laa xam ne ndeke yow lu toll na tarfata ayni ci ragal yàlla nekkul ci yow ba pare nga ni nag doo bàyyi man li ma la wax dafa leer. yow indil vidéo boo xamante ne si yaa ngi naan avocat mi ngi ci live bi nga xool see téléspectateur gis ma fa ma nekk di déglu Bachir indil lii ba ilal abat doo ko mës a indi te dafa mel ne nag temps yi moom lii ngeen jël déglu leen daaru sonn lim publié ci page am. mbokk yi yéen a ngi tàrre nag lu neex nag diggante Tidiane ak Mouride ndeysaan mooy waajooju Ahmed Fall waaju mën fen jooju noonu te mu nekk Tidiane moom daal laa dégg benn vidéo mu ne da ciy wax waxu Serigne Touba. waaye boo liiree commentaire yi nga xam ne murid yi mere nañ ko. xoolal li bëgg a jël murid yi dóor leen ci kaw tijaan yi bëgg a jël tijaan yi dóor leen ci kaw murid yi fan yee dal na ma am ko ma envoyé message ni ma vidéo bi circulé xanaa gisoo ko ma ne ko envoyé ma ko mu nekk benn tijaan bu doon wax ci sëriñam xëy na murid bi dégg ko jàpp ni dafa offensé sëriñam moom tamit mu tontu lu mel noonu mun ma lii doo ci wax man ko duma ci wax ndax loo xamante ne si ñaari nit ñii di ko wax ñoom la engagé wul tijaan yépp engagé wul murid yépp. ma ne ko doo nekk nag am ak murid yi ay relation yu rafet ba ma ne ko ajuma bii passé Touba laa jóge ci benn conférence léegi ndax danga koy yàq ci wax yoo xamante ni si ñaari nit la concerné man sa lii ngay def nii yow Bachir man lii yëngalu ma ndax la ma waxoon ci live ba léegi nii tey laa ko gën a confirmé mooy waxi Seydina Cheikh man loolu moo ma engagé keneen koo ma indil
ni ma jëloon na wér di Tijaan même bu dul sëñ Touba nga bëggoon a la nga am ci sëñ Touba pour bëgg maa jaxasee ak murid yi mais loolu mënta nekk même bu dul sëriñ Touba laa wax ak koo mu mënti indil koo xamante ni si xëy na sax kenn xamu ko awma benn jugement bu may def si moom. lii de mooy wahabiste buñ sosul ña ngay gaaruwaale wala ña ngay jaxase lii pour yéen jëm na kër lii man dama leen a yërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mais gannaaw faatoom amul kenn ku am texte nañu ko indil ku naan saxaaba bi nee na gis naa yonent bi ku am texte lu dul di modifier masala yi yàgg ngeen see coow di ci wax ñun amuñ ci problème avocat yow da nga am client boobu. bismillahi rahmani rahim wala udwana illa ala zalimin boo delloo ci majmu zawaid bu al-Haythami volume 9 page 468 moo wax ne wa anhu annahu ata an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fa qala ud'u allaha li bi shahada fa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam allahumma harrim dama ibni Tha'labata ala al-mushrikina wal kuffar قال فكنت أحمل في عرض القوم فيتراءى للنبي صلى الله عليه وسلم خلفهم فقالوا يا ابن ثعلبة إنك لتغرر وتحمل على القوم فقال إن النبي صلى الله عليه وسلم يتراءى لي خلفهم فأحمل عليهم حتى أقف عنده ثم يتراءى لي عند أصحابي فأحمل حتى أكون مع أصحابي سيدنا دمرة بن ثعلبة دي صحابي dafa ko yonent ko ñaanal ma yàlla ma faatu ci xare yonent bi ñaan suñu borom mu araamal deretam ci yéefar yi nee na bu nekkaa ci biir xare yi daan gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ginnaaw sàppe yéefar yi muy xotti sàppe yi di xeex bàgg fa moom bu gëstoo gis yonent bi taxaw ca sàppe jullit ñi muy xot sàppe di xeex bàggaat moom xadis bi al imam at-Tabarani génne ko ci al-Kabir volume 8 page 368 génne ko itam ci Musnadu Shamiyin volume 1 page 298 ci sanad bu wér al-Haythami wax ne rawahu at-Tabarani wa isnaduhu hasan Ibnu Hajar al-Asqalani rafetlu ko ci al-Isaba volume 5 page 352 naka noonu Muhammad ibn Yusuf as-Salihi rafetlu ko ci Subul Huda wa Rashad volume 10 page 204 wax ne wa rawa at-Tabarani bi sanadin hasanin an Damrata ibn Tha'laba radiyallahu anhu kon bala ngaa fennati del bàyyi ba xam li ngay fenn la mu doon ba yemoon ko sang néew doomu li lépp loo ci fekk ànd ak ne ñàkk a wax ko saxaaba yi ne gis na yonent bi ginnaaw ba faatoo loolu teewu ko bañ a mën a nekk li nga war a xool mooy ndax sharia tegtal la ni loolu mën naa nekk am mënta nekk ndax saxaaba yi mën nañ koo gis te duñ la ko wax sayyiduna Imran ibn Husayn saxaabi yu mag boobu daana gis ay malaayika te bi ñu bëgg a faatu ci la koy doo ko wax delloo ci Usdul Ghaba bu Ibn Athir ba nga delloo ci al-Isaba bu Ibn Hajar al-Asqalani wala ci Fathul Bari volume 1 page 166